Guys, what up guys? Hi everybody, sama guy. So tot no mala cho amul parce que côté bi sa xol digg bi na am sen. Sama gars la doon ay parce que côté bi sa xol digg bi na am sen. Mo Aliou Ndaw tu vois sama gars ñëpp lay bëggee quoi tu vois. ñëpp lay bëggee quoi tu vois. Bon comme que sax door na jigéen ñi bàyyi ma laal tuuti góor ñi quoi. Xosi góor ñu tuuti. Bon li may wax mooy maanaam léegi mariage dematul mais tamit mariage tamit bu dematul fen gi góor ñi fen bokk na ci. Parce que am na jigéen ñoo xam ne am na góor ñoo xam tey doxaan lañu mën mais mënuñu téye quoi mën nañu relation dañ lay couvrir le cadeau di la jox lu ne di la oo dugal la kii te jigéen dafa fragile jigéen dafa am faiblesse su cadeau jigéen boo ko topp bu ko góor topp doo rek di ko defaree affaire bon day commencé lancer wu si relation bi quoi te doo xam ndax góor gu bon la wala góor gu baax la affaire noonu quoi mais dama lay wax si ñooñu sax yooyu côté relation la mais si mbaamu xuux yi laa jëm maanaam da ngay fekk jigéen bu nekk 80 kilos nga takk ka mu nekk 55 kilos ndax mauvaise yor góor ñi yoratuñu kenn damay xëy 7 heures wala liggéey ay jigéen laay dajal ñu yor ay paan ñi di jaay madda baxal ñi di jaay café Touba jigéen ñi bokk ay natt bokk nañoo natt dañoo doon seen tësani xar ndax njaboot paa yi ñoom du ñu liggéey grand place yi dem yee isanfil dàq fee xuloo na naqaree deret léegi na si gars yi wax jigéen boo ko takkee da nga koy jéem a tegal ko ay condition mais doo ñëw takka jigéen defal ko li nga ko war defal ba pare nekk si koñ bi di doxaan benn xale bu ndaw boo xam ne mu koy yëg xolam di dagg ngay duggal liñ nga xam ne téléphone léegi moom solaatul xaalis pour nekk noble 300 sa nga duggal li ñu doy ki taf seen nopp yi ma lay jànkatu tijaan di wax waaye sa jabar fële mu tëdd xoolal ko si dajal mari ba si nee def xoolal nii wala léegi sa écouteur la ñuy takk yu weex yi nekk ci ruq yi ñàkk a fayda bàyyi seen jabar yi seen doom yi lekk ñu ñaari tubéy lañu am seen néeg benn mat laa fa ne benn suwa ndox seen peinture baa ngi xar télé bi leeru sa doom yi saani télé yow yooyu war nekk si préoccupation wala nga nekk si kër famille benn porox ndool nga fa am nga da ngay génn doxaale te bu nga mayee sax nga ne kii ni am tudd jom ba pare nag yeneen góor yi ma gën a compte mooy góor yu ñàkk jom yi nga xamante ni ñoom école ñu jéem a liggéey jox jigéen ñi mais dañuy fi nekk naan waaye man da booy temps yi fils à papa wala man du ma kii cas social mais yow bu jigéen ñi defoon ne duñu jël cas social du am jabar parce que yow cas social nga lu tax cas social bu jigéen bi yow dimbali la nga ne doo dimbali bu jigéen bi jëm leen xekkee ngeen génn ci mais li nga xam ne moom góor wax ne cas social naa du ma cas social kay dama la yow yaay cas social yow non extrême droite bi la non daa am góor yow ñàkk fay da nga yor sa jabar amoo benn kii am ay yeneen yor ne sa bopp ngay gérer te jigéen góor ñi nga gis yéen seen jabar yi ñoo gën a ñàkk jom ma loolu moo jaaxal société bi léegi ñàkk jom la ñuy def xale yu ndaw yi di leen nax di jël seen i kii sa doom amul sax plastique moroom am ay tablette mënu ko am yooyu nga war a jéem a rey sa bopp am ko mais doo ko def ngay ñàkkal sa bopp fayda yow tax sëy tas parce que tamit sëy ñoo lay tase góor yu mën a fen lu ñu lay wax bu ma xamoon ne lii la non du ma dugg de loolu lañ lay wax si séeréer moo du naa la sama gars yi sa caan bi de barke sëñ Bamba xoolal loxo droite laa ko téye nag gars yi ñaan loxo gauche non sama montre laay takkee gauche sama montre laay takkee nii loxo gauche droite laay téye mais su ma téyee loxo droite yow may seetaan gauche ngay gis bàyyi la ngeen def booy Pape si digit non góor ñi bàyyi seen loxo am na booy xam dañuy xool seen papa ni muy traité seen yaay nekk ay rancunier bu dul woon su société bi yoonu dañu yoon seen papa yi jëmbat dóor suuf daa fay sa waay mi foon léegi est-ce que génnul yaa ngi dégg mooy yaa ngi dégg booy am na booy xam ne rey seen papa lañu bëgg parce que seen papa mbaam xuux la fii dafa bëri ay géniteur dafa am géniteur ak père xam nga géniteur mooy comme xar yi rek da ngay tëbu da ngay am sa jabar dóor mu dem sa doom xamoon na lekk na xamoon na naan toppatoo doo dara mooy nga ji garab comme garab bu mel ne di ko romb nii bëy di lekk nii mooy géniteur mais papa day am responsabilité toppatoo say doom di xool enseignement am di ko defal lu bëri loolu papa quoi mais ay géniteur ñoo fi bëri góor Sénégal yi